waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo Ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي mbokk yi bi mooy waxtaanu ñaar téeméer ak fanweer ak juróom ñaar muy numéro 236 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam ñoo ngi woon ci histoire wu yonent yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam yonent yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam bi mu woowee ay nitam ñenn ñi gëm ko ñenn ñi weddi ko ñi ko weddi nag yemuñu ci weddi ko waaye dañoo jóg di ko xeex ba àgg sax ci ne dañ koy bëgg a rey biñ ko bëggee rey borom bi tabaraka wa taala daal di bëgg a yëkkati yonent yàlla Isa ndax am mission dafa jeexagul dafa am beneen mission bu mu war a dox si ci kaw suuf boo xam ne heure ba jotagul borom bi tabaraka wa taala daal di koy yëkkati mu daal di yéeg ci kaw asamaan nekk fa mu nekk yaa jana ya ba keroog borom bi tabaraka wa taala di bëggaat mu wàcc mu daal di wàccaat àggale mission door a faatu alquranul karim leeral ñu ne yonent yàlla Isa faatoogul dañ ko yëkkati suñ borom bi ne wa ma qataluuhu wa ma salabuuhu walakin shubbiha lahum wa inna alladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittibaa'a dhanni wa ma qataluuhu yaqinan bal rafa'ahu allahu ilayhi wa kana allahu azizan hakiman nee na ñoom day rëyuñu ko sala buñ ko it waaye dafa am kuñ nuróoleeg yonent yàlla Isa ba nga xam ne yàlla da koo jox jëmmam maanaam dafa mel ne moom ñu jël kooka ray ko loola am na asar yu ci root wanne ñooñu biñ ñëwee gaw kër gi nga xam ne yonent yàlla Isa wala nekkoon bëgg koo ray yonent yàlla Isa dafa génn ci ñi nekkoon fa moom ci saxaabaam ya
daal leen di laaj ana kan ci yéen moo ci bëgg a bokk ak man kër àllaaxira bu ko defee kay nangu loola ñu jox ko sama melokaan moom la ñuy rey de ñu jox ko sama melokaan waaye ëllëg mooy bokk ak man àllaaxira kenn ca ñoom daal di jóg daal ne man la mu ne ko toogal daal di koy waxaat kooka daal di jógaan ne man la mu ne ko toogal daal di koy waxaat kooku jógaan ne man la kooka ci boppam moom la borom bi tabaraka wa taala daa di def mu yor melokaanu yonent yàlla Isa nga xam ne ko koy gis da ngay jàpp ne mooma yonent yàlla Isa ñu daal di koy yëkkati mu daal di dem yahud ya ba ñëwee ba dugg ci kër ga ñu daal di fekk kooku nga xam ne moom la yàlla jox melokaanu yonent yàlla Isa mu mel ne moom ñu daal di koy jël daal di koy rey daal di koy salab mooy takk ko ci ay bant. asar boobu Abdullah ibn Abbas moo ko solo Abdullah wér na jóge ci Abdullah ibn Abbas ne noonu la demee bi loolu amee nag ñu bari ca ñi toppoon yonent yàlla Isa mooy nasraan yi biñ gisee ñu salab kooku ñoom ñu gëm ne yonent yàlla Isa ci boppam lañ salab fekk déedéet moom yëkkati nañ ko moo tax borom bi tabaraka wa taala wax ne walakin shubbiha lahum nee na reyuñ ko salabuñ ko waaye dañ leen ko wuutalal am kuñ ko nuroo leen nga xam ne kooku dafa jël melokaanu yonent yàlla Isa daa ne wa inna alladina ixtalafu fiihi la fi shakkin min ñi ciy wuute ku ci ne di ci wax say wax ñoom ñëpp ci ay sikki sàkka lañ ci nekk waaye maa lahum bihi min ilm amuñ ci xam-xam maanaam waxewuñ ci xam-xam illa ittibaa zann lu dul topp ay njortu rek lañ ciy waxe wa ma qataluuhu yaqinan te reyuñ ko amuñ ci xam-xam bu wóor ci ne dañ ko rey waaye njort dong lañ ci topp te reyuñ ko de bal rafaahu llahu ilayhi li am kay mooy yàlla daf koo yëkkati mu dem ci moom loolu kon mooy lu leer li nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala nettali ci mbirum yonent yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam bi mu fa jógee nag chrétiens yi daal di xàjjali ko ay xaaj am ci ñoom ñu ne moom yonent yàlla Isa yàlla la gëm loolu am ci ñoom ñu ne yonent yàlla Isa doomi yàlla la daal di gëm lool am ci ñoom ñu ne déedéet du yàlla de du doomi yàlla waaye jaamub yàlla la akub yonentam ñetti kuréel yooyu lañ séddalikoo ñane jaamub yàlla la ab yonentam la ñooña ñu tàmbali leen a bundu xataal tàmbali leen a indil ay jafe-jafe ba ñu bari ci ñoom dañoo mujj dugg ci àll yi daal di fay tabax seeni jaamukaayu yàlla toog fa ñoom di jaamu yàlla sori nit ña ndax dañ leen di rey ak di leen sonal bu nekkee ci biir nit ñi ñoom ñu daal di mujj ñoom beru di jaamu yàlla continuer ci pas-pas bi nga xam ne moom la yonent yàlla Isa yoroon ña ca des nag ñoom ñoo mujj am doole mooy ñay wax ne Isa yàlla la ak ñay wax ne doomi yàlla la ñooña jël Linjiil di ca soppi di ca def lu leen neex di soppi aaya ya lañ gëm ñu ko cay wax di ko askanele borom bi di wax naan moom yàlla la wala mooy doomi yàlla yañ gëm rek ñu ko cay dugal te Isa day ku sori loola la mosu caa woote ku ca dañ ba set wecci la loola moom jëlee fi pas-pas yooyu moo ko fi taxoon a ñëw jëlee fi bokkaale moo ko fi taxoon a ñëw waaye ñooñee day dem nañ ba yàq rek la ko fi taxoon a ñëw yor yeneen i pas-pas nag daa di koy tas
dem nag ba nga xam ne ñoom jàpp nañ ne ñoom ñooy ñi not tàmbali keneen koy wax la yonent yàlla Isa doon wax ñu tàmbali la bund xataal yonent yàlla Isa moomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xabaar ñuy mbiram wanne moom day ñëwaat te bu ñëwaatee ci diiney lislaam ji ci lay woote maanaam nekkul ne day indi diineem ja wala jeneen diine déedéet waaye bu ñëwaatee day woote ci diiney lislaam da koy taxawalit dëgëral ko yi fi wuuteeg diiney lislaam yépp da ko fiy jële loolu ay xadis ñëw na ci bokk na ca xadis ya nga xam ne ñëw na ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abu Hurayra moo ñu ko nettali mu ne yonent yi day ay mbokk lañ maanaam ñoo xam ne ñoo bokk lañ waaye nag dafa mel ne ay mbokk yoo xam ne bokkuñu yaay maanaam ñu bokk baay te bokkuñu yaay waaye seen diine benn la seen yaay daal di wuute maanaam dafa misaal yonent yi ci ay doomi baay xam nga ne seen baay benn lay doon waaye seen yaay wuute mu ne yonent yi noonu lañ mel seen diine moom benn la diine ji benn la daan ne man maa gën a yay ci Isa ibn Maryam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax amul benn yonent bu dox digganteem ak moom daan ne nag moom dafay wàcc maanaam dana ñëwaat daal di ne bu ngeen ko gisee na ngeen ko xam daal di tudd na mi mel daal ne bu ñëwee day dammu croix bi chrétiens yi croix yi ñu yor di ko gëm naan ci lañ salaboon yonent yàlla Isa moom yonent yàlla Isa ba wàccee da koy damm dana rey mbaam xuux yi ñuy lekk ñoom moom da koy rey daa di tegaat jizya mooy li nga xam ne képp ku duggul ci lislaam da nga koy fay moom moo koy tegaat maanaam kon boobaa imma dugg ci lislaam wa imma fay jizya nee na mbooleem diine yii fi nit ñi ne yor yépp lay effacé nee na bam des lislaam kese moo fi des moom la fi taxawal kon moom yàlla dana ko jox pouvoir bu am doole ba mën a xeex ak yeneen diine yi ba jële leen fi kon tey ñii di tuddoo ay chrétien ak ñoom seen yooyu ba pare di gëm seen gëm-gëm yi moom yonent yàlla Isa ci boppam bu wàccee da leen fiy jële parce que ci ay bokkaale lañ nekk ci ay diine yi kéefar lañ nekk nee na yàlla daal di alak ci jamonoom masiixu dajjal mbindeef la muy génn ci mujjantalug jamono mbindeef mu doy waar moo xam ne mbir yu doy waar mooy am ci moom waaye ci kéefar lay woote masiixu dajjal moomu yonent yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam moo koy rey moom la yàlla yu dogal ne bu génnee moo koy rey nee na sécurité daal di am ci kaw suuf ba nga xam ne gileem sax day mën a nekk ci for ci àll bi ak gaynde yi te duñ ko def dara segg yi ak nag yi di forandoo ci àll bi maanaam ñuy lekk ci ñax mi te kenn du def sa moroom dara till yi ak xar yi yépp mën a nekk ci àll bi te kenn du songu sa moroom nee na xale yi sax dem bay mën a foo ak jaan yi te kenn du ci lor sa moroom loolu dana am ci jamono boobee yonent yàlla Isa wàcc nee na yonent yàlla Isa daal di sax ci kaw suuf la soob yàlla mu sax ca loolu am beneen riwaaya bu ne 4 fukki at lay doon nee na mu daal di faatu jullit ñi daal di koy jullee daal di koy denc xadis bi xadis bu wér la al imam Ahmad génne na ko kon moom day wàccaat bu wàccaatee day taxawal lislaam di ca woote
kon li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon woote moom yonent yàlla Isa bu wàccaatee ca lay woote diine l'islam lay woote ànd ak jullit ñi di xeex leneen lu dul diine l'islam ba yàlla may ko ca ndam mu jële ko fi kon kii mooy yonent yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam ci histoire am ñu man cee jàngate nag ay bind yu bare bari ci buñ bëggee doon xaritu borom bi tabaraka wa taala buñ xoolaatee histoire yonent yàlla Isa bii man nañ cee jàngee lu bare bari loolu am na yu ci jot a jàll ci bi ñuy tudd histoire am léeg-léeg ñu taxaw ci ay mbir waaye du ñàkkaat ñu daal ci taxawaat ci ab bind wala ñaari bind gën cee détail bokk na ci liñ mën a jàngate ci histoire bi moo di ne ab yonent bu ñëwee ak dëgg lay indi dëgg googa ña ko topp yokkuñ ca wàññiwuñ ca ñooñu ñoo nekk ci yoonu yonent boobee ñooñu ñoo nekk ci yoon wu jub wi ñooñu ñoo nekk ca la neex borom bi tabaraka wa taala heure buñ ca nag yokkee mbaa ñu cay wàññi mbaa ñu cay soppi loola da leen di génnee ci yoonu yonent boobee da leen di dugal ci yoonu ñooñee ca génnee dara wala ñu soppi ca dara wala ñu yokk ca dara loola nag mooy dem ba indi lan mooy dem ba indi yoonu yonent boobee mujj soppeeku di soppeeku ba far doonaat yoonu weneen yoon woo xam ne yoonu kéefër lay doon wala yoon wu sori yàlla comme ni mu dale tey kon chrétien yi ñu dem ba yoon wi ñu nekk ñoom tey boo ko dee xool bokkaale kese la ak kéefër kese la parce que boo demee ba gëm ni ñaari yàlla dafa am wala ñett booba la nga nekk kéefër gu biir la te ñoom ña nga ca nekk ba pare di tuddoo yonent yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam te moom dañ na ba seet wecc ci ñoom lii lu jara bàyyi xel la mbokk yi ci ne yonent yi seenu yoon boo ca bëggee sax da ngay jàngaat ba xam ñoom ca lan lañ nekkoon ca lan lañ doon woote nga tënk ci sa bopp bul ca yokk bul ca wàññi fii la ñuy yem tey incha allah bu ñu ñëwaatee ci bind bi ci topp daal di àggale wax ji ñu doon wax subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي يا دنيا سراب زائل فعن السراب ترفعي دنيا سراب زائل فعن السراب ترفعي وإلى الإله وآله في كل حال فارجعي وإلى الإله وآله في كل حال فارجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي